bismillah mu ne kon ñu fàttali ba tey rek ne ñi ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci wàllum tawxiid muy gëm yàlla ak wéetal ko nga xam ne ñi ngi ci tolloon ci bunt bi nga xam ne mooy faslun fi ma bayna hazihi min al xusuusi wal umum muy pàcc bu mujj bi nga xam ne moo jëmoon ci yenente yi di wax rek li nga xam ne moo war ci ñoom muy siddiqu ak amaana ak tabliq di wax ne seeni safaan jomm na ci ñoom loolu la nekkoon di ko teqantal man di ci bunt bi nga xam ne mooy xusuus ak mooy umum mooy boo nattale woon ci ñoom dara la war a dikk dàq loolu léeg-léeg mën na nekk xusuus lu mel ne siddiqu ak amaana rek daal di ñëw tabliq ñàkk ñëw léeg-léeg ñoom ñett yëpp ñu daje ca loolu boobaa moom la ñuy tuddee umum ñu tolloon ci suma siyaadatun bi shahwin dufiat bi siddiqi duna xayrihi fii ma sabat muy suma siyaadatun topp ak dolli bi shahwin ànd ak njuumte mu ne dufiat jeñeef na ko bi siddiq ci dëggal doona xayrihi ci lu dul moom rek fii maa ci la nga xam ne sabat sax na yellut te du yàlla waaye boo nattale woon rek ci yonent bëgg a wax ne kat la ko yàlla waxloo dolli na ca leen luñ ko waxloo ci njuumte subaa siddiqu mooy dikk dàq li nga wax siddiqu moo lay war ne ñoom dañuy wax dëgg du metti mukk ba ñu yokk lenn lu leen yàlla waxloo wut du doon ci njuumte wala mu doon ci tay moo tax boo nattale woon ne dolli nañ te leen yàlla wax loola neen bi shahwin daal ni njuumte sax ko waral waaye dolli nañ kon siddiqu mooy dàq la nga wax su boobaa foofu da ngay gis ne kon xusuus la ndax amaana dikkul tabliix dikkul lu tax mu ne li kaw nihaa ngir nekkam kisban diw fen loolu bu amoon aw fen lay doon ba tax na li zaaka ngir loolu tudd fa def na ko jiñ bi siddiq rasulillahi ci dëggalu yonente yàlla yooyu fii maa ca la nga xam ne yusmaaw def na ko dégg wa kawnuha ak nekkam itam laysat bi amdin di ñàkk tey nekk kim nekk loo xam ne njuumte la loolu mën a tere na dafa la amaana te jéñuk amaana laxaa di ko ñeel la waqaa doonte amoon na mooy doonte tàbbi woon na daane wax ki nga wax ni itam njuumte ko waral loolu moo tax amaana du dikk ndax kon xiyaana amul comme tëyu ko duñ ko tudde xiyaana moo tax amaana du dikk foofu ngir dàq ko walay sa dafaha dit ak jañum itam yoraa di fi ko gis bi tabliqin muy doon tabliq ndax li annaha ngir ndaka moom lay sa bikkit maan bi ak nëbbu dëgg jaraagoog daw na maanaam nëbbul dëgg gi ndax dangaa wax ne lañ ko waxloo daf ko wax ba mu jeex mu waaxu dolli ci leneen kon la war a wax moom wax na ko kon nëbbul dëgg gi moo tax foofu tabliq du dikk di ko dàq li àndoo ngir ndaka moom balaga jotal na maa la nga xam ne xad umira digaleef na ko wa zaada ba dolli baaduhu ci ginnaaw ba faŋi na nga sàmm al muqarrar la ñu saxal amma muxaalafatu amrillahi mu ne amaa nag bu fekkee wuuteeg ndigalul yàlla ndax loolu ci la bokkoon ci juróom-ñaari anam yooyu ñu doon wax muxaalafa ci la bokkoon muy wuuteeg ndigalul yàlla ci loo xam ne du wax ay jëf la moo tax ma ne fii xayri kasbin ci lu dul aw fen min lisaani saahi bu dukkee ci làmmiñu aji juum ji duñ ko mën a tuddee fen ndax fen mooy lu génn ci gémmiñ te nekkul dëgg waaye jëf lu dul dëgg duñ ko jox àtte fen fii moo tax ma ne fii xayri kasbin ci lu dul aw fen min lisaani saahi bu dukkee ci làmmiñu aji jamut jooju ne loolu fa dafa'uha danañu ko jéñe bi amaanatin ci amaana faqat rek nee na gis nga ne foofu amaana rek mooy dikk kon loolu xusuus la du moom min dooni tabliixin ci lu dul tabliix wa siddiqin ak dëggal laa xalaat te diir njuumte ci loolu nee na tabliix du dikk siddiqu du dikk amaana rek mooy ñëw lu tax mu ne li anna kawnaha ngir ak nekkam xaraaman di lu araam xadra aw nettali nañ wax ne li zaaka ngir loolu dafa'uha ak jeñam da koy puus amaanatan mooy amaana raw loolu nettali def na ko ne gis nañ ne amaana rek moo koy dàq lakinnaha waaye loolu lam yëkku nekkut kisban diw fen waaqaa wi aji tàbbi xataa yakuna ba muy nekk ak siddiqu dëggal daafi'an di aji jëñ xanaha walif ko
neen loolu du fen ba siddiqu di ko dàq ba tey itam wala mu yëkku nekkut ak tabliq yaddafaxu di jiñ xanha walis ko nga xam ne tabliq itam du dikk di ko dàq is ngir annaha ndaka moom laysat bi kitmaanin du ak nëbbu dëgg faa wattu leen loolu mooy jàpp leen ko neen dug nëbbu dëgg yi itam moo tax tabliq du dikk di ko dàq li annahu ngir naka moom lam yëkku nekkut muxbiran di aji xibaar bi ay shay'in ci dara muxfiyan luy aji nëbbu aw muzahiran wala luy aji feeñ nga door ne aydan ba tey maanaam li annahu ngir naka moom lam yëkku nekkut aydan ba tey muxbiran di aji xibaar bi ay shay'in bu mu ci mbir mooy xibaarul dara muxfiyan aw muzahiran lu feeñ wala lu nëbboo ci yem kooku de su ko mën a tudde kon maanaam kitmaan ndax waxut xibaarut bañ naan am na loo wax ak loo waxut misaalum loolu ndax zina mooy lu mel ne njaalo soo nattaloon ci yonente ne njaalo na kon def na la ñuy wax muxaalafatu amrillahi def na lu wuuteeg la ko yàlla digal waaye suba duñ ko mën a tuddewu fen ndax waxul wan nazari ak xool lu araam wala wan nazari ak xool li ajnabiyati ñeel jàmbur bu jigéen wala nga ne nattale ci yonente ne ma ngay xool jigéen joo xam ne du soxnaam ngir bànneexu ci moom wa kullu maa lépp loo xam ne duri def na ko xamee rek za manain muy borom ak tere xan rabbina wala suñu borom subhanahu bàkk naa ko mooy tudd naa ak sellam ak lépp loo xam ne mën nañoo xam ne loola lu bokk ci dafa bokk ci li suñu borom di tere soo nattale woon ci yonente mu def ko dañ naan kon def na lu wuteeg la ko yàlla digal waaye duñ ko mën a jàppe aw fen ndax du wax jëf la moo tax ne kullu maa lépp loo xam ne duri xameef ne ko an rabbina ci suñu borom am za manain muy borom ak tere an rabbina ci suñu borom subhanahu tudd naa ak sellam daa nekk xattali nafsin ni ki lu mel ne ray bakkan duna xaq charan ci dul ak sariha mel ne bu ab yeneen te rayoon nit te yoon rayluwu ko lu mel noonu ci la bokk su ma takkit maan topp ak nëbb dëgg nag bi sax win ànd ak ñoomte in farada wéetoo na bi dafihi ci ak jëñam ak tabliixu tabliix fii maa ca la nga xam ne xadro nettaleef na xat war a dorot na boo nattale woon ci bi yenente ne nëbb na dëgg gi waaye nag ñoomte ko waral kon subaa ne tabliix rek mooy dikk dàq la nga wax suba waaye it kon da ngay gis ne xusuus la waaye doo moom ndax siddiqu du dikk amaana du dikk am na lu tax mu ne li kaw nii ngir nekkam laysa bi tabliixin dig ñàkk a jotal yàqoxo boobu dana tàbbi loolu tax ba dafuhu ak jëñam ak tabliixu mooy tabliix xanhum jële fi borom xam-xam ya la waqaa doonte amoon na mooy boo nattale woon ne am na ab yenente nëbb na dëgg te dafa juum kon dañ naan ñàkk naa jotal kon kitmaan am na kitmaan nag boo ko nattalee ci yenente tabliix moo koy dàq ne la bu ko waxati ñoom duñu def kitmaan waaye faaw dañuy jotal leen yàlla yónni wala li kaw nii ngir nekkam laysa bi tabliixin di ak ñàkk jotal yàqaa goog tàbbi na ndax tax na nag ba dafaahu ak jëñam ak tabliixu mooy tabliix anhum jële fi borom xam-xam la waqaa doonte amoon na lakinnahu waaye nag lam yëkkul nekkut kisban diw fen yaqaaw dina tàbbi xataa yakuna ba muy nekk asiddiqu dëggal ya dafa xaw di jiñ xan walif ko waaye nee na subaa du fen ba tax kis bi ñëw di ko dàq mu ne li anna zal kitmaani ngir ndaka boroom ak nëbb dëgg laysa muxbiran du aji xabaar kamaama daa niki mu wéyoon leen xabli saa njëkk lii mu kararan mbir muy lu ñu baamu nee na waxoon nañ ko kiñ ne dafa nëbb dëgg gi kooku waxul ku noppi la waxul ki waxul nag mun a wax fenn wala fen ndax fen mooy nga wax ñu gis la nga wax ñàkk nekk dëgg te moom farul wax wa kaw nu ak nekkam itam min xayri amdin di ñàkk tey loolu xat mën a tere na dafal amaana te jéeñuk amaana kama waqaa ndik mu tàbbi woon xabli ci njëkk wax gi nga wax ni bi shahwin nga xam ne dafa juum tëyu ko nag loolu moo tax ne nag amaana du mën a dikk di ko dàq ndax souvent kon duñ ko jàppe riyaana ak wor ba tax amaana dikk di ko dàq ndax nee nga tëyu ko noonu lay tëddee mu ne fi xunaa fii nag intaha la jeexe tob yi na suñu leeral maa la nga xam ne li salaasat ñeeloon na ñett ya muy siddiqu amaana tabliq ak seeni safaan mu fassalan mbir muy lu ñu def ay teqantal kama rawaaxu ndekki mu ko nettalee man ka nga xam ne abasa gëstu na xam-xam